لولا تخ مولم نيم جامونو تال موي اي مبوك موي مبوك طالبيه موي نيم مبوك دي دينه كين كو نيك سي ديغنتي اك موم رافيتال ما رافيتو ديغي ريو بودي مبوك نيم مبوكال باي نيوم نييب اي سيرين لا لين جاتي وون دا لين جاتي وون ني سيرين توبا japp ne ñu moo war na liggéeyal Serigne Touba ci ñoom kenn ku nekk mu jaar ak yow ba ab taalibi di jaar ak sëriñam def leen ni Serigne Touba am na ku ma nettali mais bi fi Serigne moom Touba jógee moom ki ma ko nettali xala ko fekk booba Serigne bi gox la nekk bi ko déggee daf ko mett lool nee na am benn xaritam boo xam ne dafa dal ñu lu bari ñëw di ko dëfal bi ko dëfalee jaale ko sëriñ bi daal di ko ne su ma sañoon foofee sëriñ fàll foof jaaxay ko bi ma waxee loolu sëriñ bi mel ne ndax xarit dafa gën a yokk mu ne teg bàyyi waa ji mu dem bi mu ñëwee Touba ba delluwaat ba yëfi jàll ba mu delluwaat ko waa ji toog diggante kenn gis ko Serigne di bàyyi ko benn gis ñu ko laaj mu waral waa ji ñëwut mu ne leen kii de def ma wax loo xam ne bu doon aw ñam suur naa ko ndax waa ko Serigne Touba yi kenn ku nekk am nga loo xam ne sa morom ëmb ko te ca lëggéeyal ko nga koy mën a am ma bëggul nag ñoom ñëpp ma liggéeyal leen ba seen cër yooyee ma lax te kii li mu wax fu amee looyee bi ma ko def loolaa tax ma sur ci moom kon kooku la ànd bu rafet mën a yem mu daan leen jokk ñoom ñëpp daan jokk seen i njaboot ñoom seen bopp di leen jokkale mboolem ñooñu ñëpp kenn ku nekk sa sëg wala sa doom mi ngi woon ci ay daaraam waaye ñoom ñëpp daf leen daan jël ñoom ñooñu di leen xeetalewaat di leen jokkale ba mboolem ñi ci bokkoon nekk ci ay loxo bu ñu fi jugee na seen i woy ñu ànde woon danañu àndiwaat noonu ñoom ñooñu loola ci aw yar yi noonu la bokkoon daan jël nit ak nit xeetale leen diggam ak ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe itam noonu la rafete woon mboolem ñi nga xam ne dañu nekkoon sëriñ bi daf leen a jàpp woon ñoo xam ne dafay fàkkel si ñoom fu muy itam di ànd ak ñoom sëriñ bi seen fàttaako ak sëriñ Moustapha si ak Serigne Moussa Alima ñooñu ñëpp daf leen daan def ay àndandoo fu muy dem leen yóbbu buy dem ci daara yi di leen yóbbaale ngir tëgg la Serigne Touba defam ci ñoom ñoom donc yi ñuy fekk ca daara ja ñuy jël jikko yooyu di ko roy ñoom la di leen jox ni leen Serigne Touba dem joxe di leen xeetale ñoom doomam yi ci nekk ñoom ñoom waa kër ñoom ñi nga xam ne seen doom dañ fay nekk mu leen di jël di leen dencalante ci seen biir ngir ñoom itam jaxasoo bañ amal gën a yokkaat ci seen njaboot gi nekk ci keppaar képp koo xam ne nee nañ fekke ja sëriñ bi daf lay xoole sëriñ bi di la jokk ni la sëriñ bi daan jokke bu yàggul rek suñuwale bi fi jógee fam benn toox ne mooy tamit la nekk dafa fekkoon sëriñ bi mag mag la lool fi mu ne mu sàkk ci sëriñ bi yu ni ndaw ne ko dama bëggoon jokkoo ak moom téléphone wax may dégg bi ko ndaw li waxee sëriñ bi
mu ne loolu li ñu obligé defal léegi max na ñeen ci ki attaquant la wante nag min abari birri an yequral waladu ahmadu bi abi bokk ne ci lu baax nit ñi nga xam ne ñoom la woy biram jaxasoo loon ngay cokk jaxasoo ko daan ne waa ji jox ma téléphone mu jox ko téléphone bi mu wax ak waa ji dégg bu yàgg loolu mu def ko ngir di ko xoolee Serigne Touba ba nga xam ne moom lañ wax ne moom la jamono def kon ñooñu ñëpp noonu la leen defoon bët boobu la leen di xool ñi nga xam ne itam ñoom la bokk diine ji ñooñu ñëpp itam noonu la leen defoon noonu la leen daan xoolee di jël bëy boobu Serigne bi waxoon fa kullu wirdin yuridu lmurida li hadrati llahi wa lam yahida sawaaun intama ila jilani aw intama li ahmad tijani aw li siwa muamil alaqtabi id kulluhum qataan ala sawaabi bëy boobu lu jëloon teg ko ci kanamam ba tax mboolem ñi nga xam ne ay jullit lañ di wax ashhadu an laa ilaha illa allah daf leen jàppoo ñi am njabootam di leen xool bët bi ñuy xool am njabootam dinaa ci nekk le rek benn xissa boo xam ne boobu dafa demoon nguur moom Serigne bi li ñu xanaanee ba fajar bu toog di wer bi nii am ci jàkka yi nekk ci wet bi ñuy wës ñi toogoon ci wetam ci xale yi am ci ñuy retaal mu continuer wetam moom nag bi noppee woolu leen ba ñëw mu ne leen yenn li ngeen di def bu ay teggin bu ak tàlli ne leen ñi nga xam ne ñoom leen doon roy ci ñoom muy ñi ci yoon wi mosuñu see gis kenn ku tudd ku bukkul ci yoon wax ca lu dul noonu kon jàpp leen lii ngeen di def xawu fu ngeen ko jëlee waaye nu may yare samay waa kër te jàpp leen ni ku yar duy teggin ndax leen di bàyyi ci dem kon loolu mooy ni mu doon yare ak njabootam mooy li mu jëmul itam di ko dund mboolem ñi nga xam ne ñoo daan jóge ci yeneen kër yi di ñëw ci moom ku ñëw dana la woon teraanga yoo xam ne da nga xam ne kii amul lenn lu mu ëmbal ñu bokkul ci yoon lu li mu ëmbal ak njaboot boppam loola ñëpp koy nañ say seet Serigne Maodo Touré bu Tiawoon te di fukk wàññi dara kooku ñëw na xel ko war na toll si ñetti at bi mu ñëwee Serigne bi téye ko fa diir bu yàgg wër ak moom daara yi bu ko jógee ñëw fii si waa téyewaa ko fa diir bu yàgg diir boobu mu ko nekk daf ko ne mboolem sama jàppe yi ku ma ci dem digal naa la ngay jiite jàkka yi ba kenn nga digéen daal di ko ne loolee itam Serigne bu mag bi daf ko seqoon ak samaam Serigne Massi Sikure daf ko mos a def loolu mel noonu loolu kon di dëggal li nga xam ne moom daal tudd léegi ci jàpp gi jàpp ne mboolem ñi askanoo ci l'islam benn boobu lañu